te loolu la yéefar bi di sonn fii ci àdduna mooy lu ko dal xamul lu tax mu dal ko lu ko dal rek jàpp na ni injustice la. gisal yéefar bu nattu dal nga seetlu xool ni mu koy dundee addunaam yéppay tukki ku ci yàlla nattu doomam ju mu bëggoon loolu gaañu da koy jooy ba muy faatu da ngay gis ñoo xam dañ koy jooy ba am ci ay problème cardiaque ñoom seen bopp mujj faatu ndax amuñu lenn lu mën a apaiser seen souffrance boobu. ndax yow jullit bi yaa ngi naan yàlla bëgg nga ko yàlla foor na ci yow ba àgg ci yow foo xam ni loo bëgg sa xéewal boobu yàlla moo la ko gënal te xam nga ni yàlla moo la ko joxoon inna lillahi ma axada wa lahu ma aata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma nga xam ne yàlla moo la ko joxoon yàlla moo ko jëlaat. doo yëg injustice ci sa xol ñàkk a yëg nag injustice boobu yëguloo ne dañ laa tooñ mais da ngaa yëg ne borom yëf yi la ko joxoon moo ko jëlaat dina metti ci yow naam mais di nga ko mën a supporter. mais ki nga xam ne nag moom xamul loolu kooku moo koy souffrir souffrance boo xam ni subhanallah. moo tax yonente bi alayhi salaam ne inna ajaban li amri almumin fa inna amrahu kullahu xayr. yéemu naa wala wares naa mën a yéemu ci mbiru ku gëm yàlla mu jëfandikoo baatu mu'min bi nga xam ne wasf la min al iman buy wane ne li waral jëf yooyu wala li waral anam yooyu mooy ngëm yàlla gi moo ko waral. bi mu waxee ne mbiru ku gëm yàlla yéeme na li muy tekki mooy mbiram moom la ca yéeme li ko def mooy ngëm yàlla gi mu gëm yàlla kon ngëm yàlla gi moo jeexital ci moom loolu. mu ne mbiram lépp yiw la bu ko lu neex dalee day sant delloo ko ci yàlla mooy ñàkk a gis bi muy ñàkk a gis boppam ci li muy am ci ay xéewal bu ko defee mu nekk yiw bu ko lu naqari dalee mu muñ ko mu daal di nekkaat yiw. nee na loolu walaysa dhalika illa lil mu'min mu ne loolu ku gëm yàlla rek ku am iman rek moo mën a am loolu particularité boo xam ñi gëm yàlla rek ñoo ko mën a am kon loolu benn force la bu yàlla def ci ñoom boo xamante ne keneen ku dul ñoom amu ko.